makaarimul axlaaq Xidmatul Karim TV ànd leen ak kuréel Xidmatul Karim TV ci seen chaîne YouTube di ngeen ko fekk itam Facebook bu leen fàttee abonné boo leen bëggee jot ay vidéo yu am solo ay waxtaan ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul waaye itam ay xamle ci Serigne Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير قديمه إلى يوم الدين اصرف قلوب النصارى يا خدير إلى نصري ورد لي من خد الزوهنا بارك برم تبا asalaamaaleykum waa daara Xidmatul Karim ngi leen di ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di amaat mbégte mu yaatu ci dellusiwaat gi nga xam ne dellusiwaat nan ko man Abou Rijal Karim ak jëwriñ Lamp Cissé ci sunu say wi nga xam ne daara ji jox nañu ko di ubbi ak waxtaan ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul mbokk yi weer wu màgg wu sell wi day jege si na di weeru safar nag fu ñu ko tuddee xel yépp day dellu ci Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul abdullahi wa xadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci liggéeyam bu yaatu bu rëy bu màgg boobu nga xam ni moo ko yan woon dem defee ko ni ko yàlla bëggee ni ko sangu-sang yi sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam bëggee ñépp jekki waaye moom mu jekk yanu yan bi wéy fexe ba texel ñépp ni àdduna masa baaxoowe am jëmm yoo xam si ay noonu yàlla suñ borom lañu taxaw temm ci ni leerug yàlla gi dey du jàll mu jaral leen lu ne ñuy sosal yàlla suñ borom di wax lu ñaaw te di ko def ci diine ji bañ taxaw temm ci ni leerug yàlla gi daal moom du fi masa jàlle suñ borom nag ni leeram googee moom dana ko jàllaleel boppam looloo waral sunu borom yabal ay yonentam yónni leen ci ak njub ci ak dëgg ci diine ñu ñëw doxal ko seen kemtalaay kàttan ba ña ca mujj te gën ca ñoom la ñuy woowee ulul azmi doon juróom wa minka wa min noohin wa ibrahima wa muusa wa isa ibnu maryam juróomi yonent yooyu mooy ñi gën ci yonent yi mooy seen njiit sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yàlla ibrahima ak yonent yàlla noox waaye ak muusa ak yonent yàlla isa ba ci yonent yàlla isa bi ko suñ boroom yónnee ci banu israel bi mu ñëwee wax leen ni leen inni rasulillahi ilaykum ndax dañuy wax is qaala isa ibnu maryam yaa banni israila inni rasulillahi ilaykum waa banni israil day man mii maa yonent bi yàlla yónni ci yéen waa banni israila ñoom day àttanuñ loolu tàmbali di ko ŋàññi ak a tëkkook lu ne ñu def ko waaye day mu ni suñ boroom yamul foofu de ndax musaddaqan lima bayna yadayhi min at-tawrat wa mubashiran bi rasul yatini ba'di ismuhu ahmad lii ma xam ni moom laa leen di wax te indil leen ko day wutewul dara ak tawret gi nga xam ni yonent ci yàlla Muusa moom la leen indiloon waaye sunu boroom it yamul foofu ndax waajal na sangu-sang yi kii sunu kilifa ñun ñépp te dana ñëw ginnaaw man mii te turam waa di ahmad waa banni Israayil nii loolu day duñ ko dégg ut koo rey ba ñoom jàppoon nañ ni sax rey nañ ko ñun ñii sax bu nu alquran waxul woon ni ñu reyuñu ko duñu xam ne rey ñëw wa maa xatalo wa maa salabu walakin shubbaan lahum suñ borom moo nu xamal ni ñu ñoom day ut nañ koo rey waaye maa weccax ni ko jëmam ja jox leen ko nuroog moom ñu rey ko yaakaar ni yoon ci yàlla Isaa la nu rey waaye man ma jël ruwam ga indi ko ca man ca sooratu Saffi suñ borom di ñu xamal kat wa man azlamu mimman iftara allahu kaziba wa huwa yud'a ila al islam wallahu la yahdi qawma zalimin ana ko dàqatooñ jëmm yi nga xam ni dañuy sosal yàlla suñ borom di jël lu ñaaw di ko teg ci diine ji di dumm yu diine ji te ku leen ci wooñu bañ ndax ñoom day yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwahim wallahu mutimum nuuruhu walaw karihal kafiruna dañoo taxaw temm ni day leerug yàlla gi du jàll waaye suñ borom de nee na moom mooy jàllalee leeram
ba tax na huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kulli walaw karihal musrikiina. suñ boroom yabal fi ay yonentam ci dëgg, yabal leen ci diine, waaye yabal leen ci njub itam ñu ñëw di jubal. aayaat yooyu yépp danga ciy gis jëfu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. waaye suñ boroom yamul foofu, nee na yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin. yéen ñi gëm, xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen am njaay moo xam si amul daray pertement. mel ni suñ boroom dañ ne ko njaay moomu lan la, mu ni tuuminu billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. njaay mooma nag moo di ngeen gëm yàlla akub yonentam, waaye ngeen jihaat ci yoonu yàlla wi, bu ko seen alal fekke waaye bu ko seen bakkan itam fekke. daane loola day mooy lu gën ci yéen ndagam sax xamoon ngeen ko. su ko defee yaxfir lakum zunubakum wa yadxulkum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru wa masakina tayyibatan fi jannatin adnin zalikal fawzul azim. nee na su ko defee suñ boroom dana leen jéggal seeni bàkkaar, waaye tàbbal leen aljana ja nga xam ne ay dëkkuwaay yu mucc ayib ñoo fa am. nee na aljana joojee kan mooy aljanay addinin, aljana joo xam si dëkkuwaay ya fa am ay yol day dox ci suufam. yol mooy ndox. nee na loola kat moo di texe gu mag. aayaat yooyu yépp danga ciy gis mbirum Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. waaye ba léegi suñ boroom yamul ak ñun foofu. boo demee ci suuratu nisaa yi nee na laa yastawil qaaxidiina minal muminina xayra ulit darari wal mujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim faddalallahu mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim alal qaaxidiina darajatan wa kullan wa'adallahu xusna wa faddallahu mujaahidiina alal qaaxidiina ajran azima. suñ boroom nee na waay jëmm yi nga xam ne dañoo toog rek defuñu dara, duñ mën a yam ak mukk ngëneel ak daraja jëmm yi nga xam ne dañoo jóg di jihaat ci yoonu yàlla, seen alal fekkiwu ko waaye itam seen bakkan fekkiwu ko. ba ci wàllu jihaat googee mbooleem lu ci waay def ngir yàlla suñ boroom dana la ko fay. wa kullan wa'adallahu xusna. mbooleem loo xam si rek nit def na ko ci jihaat ci yoonu yàlla suñ boroom te yàlla rek tax, suñ boroom dana la ko fay, kenn ku ci ne ak sa payoor. mu masa am nag ci diine ji ay jëmm yoo xam si dañoo taxaw temm rek di jihaat ci yoonu yàlla yi, waaye nag mbooleem lu ca waay def rek suñu boroom dana la ko fay. am na Sénégal gii ay jëmm yoo xam si wax dëgg yàlla diine da leen a jaraloon lu ne, ñu taxaw temm rek tuddee loolee ñuy def jihaat ban suñu boroom moom ci seen bakkan, waaye suñu boroom dana leen ko fay. waaye nag borom 18 safar bi mu ñëwee ba ni xarajtu yawma sabti minal xasar lii xidmatil muxtaari fii shahri safar, ci la yanu yan ba ñëpp jekki, moom mu jekk yanu yan bi dem defee liggéey bu sell boobee ni ko suñ borom bëggee, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggee. ba dellu si nettalil ko boppam, jaloore borom moo koy nettalil boppam. Ahmadu borom jaam ñi taxawaayam bu am solo boobee tax na yamul ak kenn daraja, yamul ak kenn ngëneel, suñ borom jiital ko ci kaw ñëpp ndax liggéeyam bu mat boobu mboolem loo xam si suñ borom fay na ko rek lu mu yelloo la. suñ borom nekkal ko nag nekkal gum musul nekkal kenn, ba tax na Ahmadu doon wax naan yaa layta xawmiya fi zal yawmi xadd alimu bi kaw ni hii liya izan ni mahallamamu. ak a neexoon samay ñoñ, sama waa réew, ak a neexoon sama waa dëkk xam nekkal gi ma yàlla nekkal. Ahmadu sunu waa ji nag feeñ ci jamono ju rëb, jamono ju metti, jamono joo xam si ko ëpp sa morom doole wan ko, jamono joo xam si kii di not kii, ay buur ñëw di not ay nit, ba ci buur yi sax di nottante ci seen biir, waaye ay réew di ñëw tamit di not ñoom buur yooyu. jamono jooju nag la France moo ñëwoon def istimar ci sunu kaw, nga xam ni dañoo ñëw indil ñu seeni loi, seeni doxin ngir rek soppi diine ji ba diine dootu fi am. loolu rek ka doonoon seen yitte, waaye fekk na booba suñ borom waajalal ñu ku mel ni Ahmadu mii nga xam ni moom képp a ci mënoon dara. kon jëmm jiidu adversaire ñun ñëpp war a maaseendoo sant ko. kon bu wootee ci melokaan wii nga xam ni nee na bis bi day bu dellusee mbooleem lu waay jàppoon na nga ko bàyyi, nanga ma santale yàlla ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey li ji woon naa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñëpp ci war a maase, buñ ko defee rek réew mi neex.
fekkoon na fi itam ay sëriñ yu daan jaxasoog buuru àdduna yi di leen atteel ak yu ni mel fekkoon na fi itam ñu mokkaloon alxuraan waaye dëggi dayo ga ca waroon joxuñu ko woon sant na leen nag nee na sant naa mag ñi ndax ñoo ma téel alxuraan ba ma jot ci bi mu ci jotee nag santaat nañ ci yàlla ndax jaar na ci alxuraan def ci jëfum ju rëy ji ba delloo alxuraan palaasam lii nag laytaay la woon ci lii nga xam ne ñu ngi koy waajal ci njiitu jëriñ Lamp Cissé incha allahu rabbana taala dinañ ko am ci safar gi di ci am ay fukki minute ay bis yu jot rek ndagam soob na yàlla makaarimul axlaaxi xidmatul karim tv ànd leen ak kuréel xidmatul karim tv ci seen chaîne youtube di ngeen ko fekk itam facebook bu leen fàttee abonné boo leen bëggee jot ay vidéo yu ama am solo ay waxtaan ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul waaye itam ay xamle ci Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu jërë ngeen jëf doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bari ay xame